الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم مبارك في باخو دي فك ني جارني با دي بالو ني با اخدي لن بالا اخ بو باخا باخ دي واخني كوم ني كوي فارال دي دفي تو لي فاندردي ني غي في تي كيبا حسين حسن كان بوغم نصرو ني كوي جار باخا باخ. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته. سنا اي سانيو جيتال اك سانت يالا سون بروم تبارك وتعالى نين باخو دي تي ماي واخ الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الواحد الأحد. الحمد لله واحد الأحد. الحمد لله على كل حال. الحمد لله على كل حال. الحمد لله حق حمده. الحمد لله حق حمده. ثم الصلاة والسلام. ثم الصلاة والسلام. على سيدنا محمد رسول الله. على سيدنا محمد رسول الله. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. نيو وات نك سونو ولا يي سونو خار يي نك سي ادنا بييب. fuñ mëna nek rek ci kaw suuf daleko depuis amérique tak nuyo bi ci président mu señ dam mu topal nu mbolem kilifa yu bax yi nek ci ginaaw sen président soxna maria tak nuyo bi ci loxom mom tamit mu topal nu ñu ko fété ginaaw ñepp te nek pétation d'amérique bayiwun kenn nak ak fenn mu la nexe dem ohio wala nga dem columbus mbaa yeneen île yi nekk ci biir te semaine bi passé ñu tudd ci ñu bare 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 new york fu nekk hong kong fépp yeeg ñoom bu ñu leen nuyoo ba pare siyaar leen di leen jot nag adumi bi passé seen intervention yi seen dugg bi niñ ko rafetloo ñoom ñëpp sentir seen bopp après li ñu andi ci net bi assis lire ko suñ xol sedd na ci ñu doon jàng seen xol sedd na ñu dem fii ba europe union bi yëpp européen lu siyaar leen ñum tam am na fi nag tey sax représentant di nga ci ñëw ajaayda ak ñu mu àndal da ngay dem nante dem marseille paris ci boppam la france bàyyiwun kenn génn dem espagne dem ba italie Bruxelles, Jalle London, Suisse, Danemark, Suède, fépp suñ wóolare nekk rek ñu ngi lay fekk fa nga nekk si yàlla jox la loxo di lañ ñaanal suñ borom xam nga ñu ngi dugg ci ñu ngi ci nesu soxbaan génn ci kasu rajab mooy fi julli wàcce mooy weer bi passé weer bii nii ci liñ wëlbati war xib la yi defe naa suba la ginaaw suba ginaaw suba yent bi bàyyi fi mu doon dund bu ñëpp jëm jëm fii nga xam ne beneen univers la ñu duggaat muy lu barkeel balaa ñu koo jàll guddi suba gi ku ci naafi la ñaari rakka rek nga def rakk bu ne bu la nexee defal fàttee def ñetti lixlaas selma ne fas ko yéene woor dimanche bi borom bi nee na sëcca bi àjjana boo paree jox nañ la ko si sa loxo mooy guddi nis bi soxbaan ak bëccëg bi ku ko man ñu continue jàll dem arabie saoudite soxna nogay ñoom ak ña fa nekk ñëpp nekk ay wëlëre ci noonu bàyyiwun kenn ba kowet qatar ñu ngi leen di siyaar dem ba soudan sax am nañ leen xam nga soudan wax nañu ëllëg bu ñuy dekki jaam yëpp bu ñu faatoo fi ñuy daje ëllëg foofu la nekk frontière am da ngay génn màkka dugg ko fan yi sax ñoom ñu ñu ci ay jafe-jafe yàlla leen yàlla dellu si jàmm ay xeexi biir ñu ngi ci loolu ñu waa soudan di nuyu sunu xarit ya fa nekk sunu wala ya fa nekk di diglu ak situation boobu ngeen di dund yàlla na yàlla réglé waat réew mi nekkat ci jàmm parce que nag naan fan yi yaaka na amuñu président ndax ñu ci yeneen yëf ñëw afrique siyaar leen ñoom ñëpp nag boo dalee sénégal ci kilifa diine kilifa aada yi génn ko dem la gambie mauritanie
guinée yépp fi am côte d'ivoire ak liko wër ba burkina ñepp ñu ngi dugg tay ci scène bi di waxtaan ak ñun diñu top kon lu xaar ñepp rek bo ñëw ci salle bi ni kilifa diiné kilifa aday wala tay kilifa yu baax yi fi nek ñepp ñëw fekk ci aljuma comme bi passé ñu ngi leen di talal loxo leen xaar ñom ñepp son ay setu di xaar sa gan gu tedd gi ñëw nu tuuti sonnalia aja aida mbay aja aida waaw mbay waaw ñukoy ci dalal bu baaxa baax aja aida mbay ñukoy xiar bu baaxa baax di la wax lu nuyu gaay yi ndeysane aja aida sa kare ngi non assalamu alaykum aja aida bu baax assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ci ne comme media man aja aida mbay ma len di nuyu di len ziar di len balu ak lu bare bare di len bal akit di ñaan yalla mi dara sawul yalla ñu yalla boole bal amen barkel suñu julli barkel suñu ñaan di gëreem nak bu baaxa baax suñu serigne bi serigne assane kan di ka ñaanal yalla fu mu bëgg yegg yalla nako fa yalla yegge ni mu tinu ginde ci diine yalla nako yalla jappale ba mu déssé barké bi di ñaanal njabotam di ñaanal it ku ñaan serigne abdou aziz di ñaanal soxna aïcha di ñaanal bepp julit bu nek ci sene comme ma jaama ngi lay ñaanal yalla ngeen déssé barké bi amna ñu yalla jappalé contane nañ vraiment ndax dello ci ngeen ñu surtout ñun ñi nek à l'étranger ñun ñi nek à l'étranger tukki dafa metti ta mën na ni sax ñi ngi ci natt tukki ndax li xew ci suñu dëkk bi yeb duñ ko xam te lék lék li yalla santane ci l'islam dinañ koy def ga mais julli ca waxtu wax ca waxtu wax leg leg daf ñuy raw kon nak gis na ni serigne assane bañ ko xamé ba légui formé suñu groupe gi ba légui ku ci nekk yaangi bay sawar ku ci nekk yaangi def li nga mën ñi ngi ñaan nak yalla ñu yalla jappalé yalla ñu yalla mussel ci musiba yi yalla ñu yalla mussel ci bala yi mussel ci bép julit ci barké yonent bi barkel suñu njabot sam leen laq leen fa laq yegul di ñaan nak yalla nañu comme dañoo démo nak suñuy tank di ñaan ñun ñu tukki yalla nañu yalla may ñu dello sek suñuy tank ci barke yonent bu tedd bi salatu alayhi wa salam ci barke khadimu rasul nuyu na ñepp wa salam fa soxna ay dabala ñu lay bayyi gis nañ ñu yalla dogal na ni ñew nasbu gis ndaysan serigne assane kan ñi soppé bo xamné ku fen bëggon nga donc yalla dogal na lool waye ba loolu amé te visité nga nasbu visité nga taari ak loolu ana fa jangat nga ci am ah jangat bi ma ci am alhamdullahi rabbil alamin lay ñëk wax ba paré di ñaan yalla di dara tawul yalla na yalla yok bañu yekko gis liggéeyu serigne assane ak mbolo mi ko wër yépp vraiment liggéey nañ ta contane na ndax gis na liggéeyu juma ji machallah neegu yalla la lu ne def nañ ko ci lepp luñ ci def rek yalla nako yalla barkel ful ko gis na yi tamit daara ji ndongoy placeu xalé yu jigen ni placeu xalé yu ndaw yi di ñaan nak yalla mi teureteewul yalla nako yalla dolel yalla nako yalla fay barke bi yalla nako barke bi top ci barke yonent bi lim ci bëgg yépp yalla nako yalla jox fi ci kaw suuf ci barke yonent bi te di contane na ma ngi nan buma sañon sax damay dëkk ci nasru rek ben yoon te ma ngi ñaan yalla yi buma ñëwëte dina ñëw bay sama waar ci nasru liggéey fi ni ko doom adamay talibé yi di ko liggéey won ko ne ko ñun nit ña nga europe waye mat nañ talibé wa sori rek ñu japp jere jëf contane na bu baax de deug deug di sante rek seigne sunu serigne la bo xamé ni yalla may nako oyef na oyef bi man moma ñëk ki yëm ci mom oyef bi ak disponibilité oyef na disponible na te wax dëgg yalla mu ñu tek ci yoonu sirata mustaqim dañ koy ñaanal rek yalla may ko wër
gudd fan baye ko fi ba ci kanam ak kanam ak kanam yalla mën nako yalla nako yalla ci barke amin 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 Masha'Allah li amna solo ndaysan neena ko xamne mi ngi lay setan ay atté atté musula gis di yakamti gis la donc bu ñëwé jaagu nañu dal di len woné ndaysan ñu dal di wax li ci dañ neena lepp xajul fi waye ñu dal ci génné touti rek lepp lo xamne mbébal ngeen ko ak yéne yalla nako yalla dogal ci barké ci salatu wassalam dina ngeen jëf ci baye waaw moy kilifa sey xam nga borom bir la bu waaw borom bax da sa fon so da yesetu hein dina ndokel dina ñaanal wir hein yalla ko yalla def amin ya rabbi ak ñi nekk sa ginaaw yépp nak nga diko coordonner ay groupe groupe nga séré hein té yépp di dox na yalla suñu borom def jam amin ya rabbi hein di siar bax abdou assis mon tamit tay amna ñaari talibé waaw amna ñaari talibé aja ay da kon yef yaangi non légui après ñu former daayira yi utal ko kala waaw bolal ko ci waaw té bu ko dé ma wañu xéer yi tuti may imay ki non ndaysal comme sama xaré mam jaara sam néna ma légui yak assi yeen ñaar yeen tax may sétane di affaire ndaysal ak borom kërëm ndaysal yalla kelle fa tawfi inshallah ñu ñew tay assi aljuma 19 avril 2019 ñu ngi ñaan aljuma 19 2020 yalla ñu fi yalla yobbu ci jamm ak salam ñu fekke ko tatal ko te lepp rombu baax ni mu mel ren bi jay si dama soxla isaatu sam soxla isaatu ama koy jerejeuf kan yewit yalna yalla defal la gudd fan ak wer nga agale ak sa sago ci barki yonent bi alayhi salatu wassalam yewit ken amul sa fay limay wax rek ñi wote a chaque fois di jaar ci aziz wala di jaar ci man li ñuy wax rek moy ñom dañ lay ñaanal gudd fan fi ci bir rew mi rawati na nak bir rew mi jamono yi ñu tollu wat na ni li fay joge ci telephone ñu xamu ñu mu tollu donc neena deug la ñi ci kaw ñoo len rawé un waye fu mu nek ni un la ama lol lay wax yene gi ci un wa rew mi donc machallah yalna yalla defal lepp ci barki yonent bi yalla bu yalla tass yakar ñu dem régénérer